jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen siyaar seen frère la Cheikh Anne Dame Mbodj maa ngi soog a xam soog a comprendre lan moo tax waa kër ñàkk jàmm bëggoon a yóbbu bakkanam non Dame Mbodj yaag Pape Alé Niang li tax gars yi bëggoon a yóbbu seen bakkan pare bu ñu nag de dee leen moytu bu baax vigilant parce que ay bandi lañ ko seqal parce que élection yi ñu jëm yéen dafa am lu ngeen def si boppu askan bi mais déglu leen Dame Mbodj li mu wax waa kër ñàkk jàmm ak waa PDS nee na leen bu leen taal réew mi yéen ministre de l'intérieur nag jëlal say matuwaay parce que am na ñoo xam ne ñu ngi def pexe pour taal réew mi bu leen taal réew mi ay nitu fitna ngeen Dame Mbodj nee na bañuñu Karim Wade doon candidat waaye réew mi moom du tàkk voilà kon dugg leen Dame Mbodj ba pare après ñu soog a ñëw rek si commenté. opposition bi na ñëpp àndandoo dem seeti Macky Sall jubóole ko Amadou Ba suñ ko jubóoleeg Amadou Ba ba nu juboo ñu dem sëgg bëre ñun moom amuñu problème ñun suñu mbër pare na Bassirou Diomaye Faye pare na ñun moom amuñu problème léegi ñoom rek ñoo am problème maintenant loolu ñu amee problème ñun pare nañ pour jubóole leen bu dee Karim Wade tamit lañ bëgg mu bokk ci candidat yi ñun d'accord nañ. yéen pare ngeen may. non pare nañ may ko non Karim Wade mën naa bokk. waaw ñun Karim amuñu problème ci mu bokk parce que Karim Wade bokk du changer dara ci élection bi dama ne la ñoom ñu même ñoom sax du Karim Wade bokk lañ bëgg de. tey jii bu conseil constitutionnel xëyoon tey ni exceptionnellement loolu li may wax nag waxi daf la parce que mënta ne mais tey jii bu conseil constitutionnel taxawoon ne léegi d'accord naa Karim Wade bokk xam nga lu Macky Sall di wax danaan waa léegi yéen boobu droit amu leen ko amu leen droit na Karim Wade bokk parce que xës ngeen joxe veillé ba pare. maanaam ñoom dama ne la dama ne la kon léegi ñeneen ñi nañ ñëw bokk wut ay pexe maanaam dama leen a bëgg a wax ni ci tëj Macky Sall yéen sénégalais yi ñuy seetaan ñoom ak waa PDS ci tappale lañ nekk. bugg ñoo dem élection pas parce que Karim Wade bokkul mais bugg ñoo dem élection parce que Bassirou Diomaye Faye bokk na c'est la candidature de Bassirou Diomaye Faye qui dérange Macky Sall et son camp et qui dérange même certains leaders de l'opposition parce que dañoo yaakaaroon ni su Sonko bokkul du am candidat ñu yaakaar ne ñoom ñëpp ñu daw ku ne nekk candidat bi ñu yëgee ni Bassirou Diomaye Faye nekk na candidat kon électorat Pastef du leen votel ñoom opposition bi surtout ñi nekkoon Yewwi Askan Wi xam nañ ni dootuñu jàll parce que mun ñu raw Diomaye kon même ñoom nanguñ ko assumer mais bu ngeen xoolee kenn gisu leen ñu fës même candidat yi validé seetlu leen kenn gisu leen ñu fës ci xeex pour élection yi am kenn gisu leen ñu fës ci parce que dañu découragé parce que li Bassirou Diomaye Faye bokk moo tax donc ci gàttal daal Bassirou Diomaye Faye mooy noonu nguur gi mooy noonu opposition bi parce que mooy la doole ji encore une fois démocratie nag xamalan la buñ la jekkoo nga muñ xam ne jekku nañ te Macky Sall dañ ko jekku na muñ xam ne noonu la noonu loolu mooy démocratie tegal nañu ndëgg sërëx bu ne ñu koy jéggi mu ñu tegal ndëgg sërëx ñu koy jéggi mu ñu tegal ndëgg sërëx ñu koy jéggi di ko nelawal di ko gëmloo ni Sonkoy sunu candidat te ñun xamoon nañ ni ba fa muy mujj sunu candidat serait Bassirou Diomaye Faye léegi nag loolu mooy politique science la politique xam-xam la nee na ñun ay xale lañ wan nañ ko ni ay xale lañ mais xale yu ñor Sonko kese gis ngeen yéen ñun lu ñu yor ñun toppuñu politicien ñun dañoo topp nit dañoo topp koo xam ne lépp lu ñuy xool si nit mu ngi si moom bay xool sax si moom leneen parce que foo fëgg bunt boo fëgg macha allah si le président Ousmane Sonko bunt boobu day ubbeeku si xéewal si diine si lépp nee naa leen kenn duñu nettali histoire Cheikh Anta Diop Mamadou Diatta Ousmane Sonko ne fi kenn duñu nettali histoire moom Thomas Sankara te le président Ousmane Sonko ne fi borom Cap Manuel génn Cap Manuel dem palais dem leen jëli carte électeur yi Bassirou Diomaye Faye mooy bu baax bi mooy candidat bu baax bi mooy photo bii gis ngeen ko kii mooy Bassirou Diomaye Faye jël leen carte électeur yi mooy régler situation bi focus rek sama gars yi